bisimilah salaamaaleykum soxna Mariama maa ngi lay siyaaru bu baax a baax yaa ngi ci télé Ahlu Café Touba ñu lay laaj ban yéeg-yéeg nga am ci ziar bi nga xam ne soxna si moo ko ziar si ki nga xam ne mooy xalif général des mourides Serigne Mountakha indil ko li nga xam ne ay xarit Tabaski. waaleykum salaam wa rahmatullah ay jëwriñ sëñ Bachir ñu ngi leen di ziaraat di leen delloo ziar di ziar mbokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir mu fi toog toogaay Serigne Touba nga xam ne tey moo tax ñu bàyyi si yitte yëpp ñëw fii ngir ziar ko ci ndigalal ci ndigalal soxna Aïssatou Mbacké moom suñu Modou Fatou Xarit ñu ñëwoon fii tey nag indi xarit Tabaski yi di daggaale carte Maam Jaara nga xam ne chaque année dañ koy def te saa yu ñu ñëwee rek mu gën a taw fii tey nag moom da cee raw ndax sëñ bi da ciy am mbégte kontaan ni comme nam ko daan defee rek waaye tey nga xam ne mbokk taalibe yi ànd ak yar ak teggin sëñ bi ñëw ba jug ba delluwaat ci yitte ya te benn mbokk taalibe fi nga toogoon jugoo fi nga xam ne waa Ahlu Café macha allah ci yar geeg dal gi jiñ leen xamee rek ba tey moom lañu indiwaat fii tey it mbokki taalibe yëpp teew góor jigéen mag ndaw mag ñeeg ñëpp ci suba lañ fi ñëwoon ba ni sëñ bi génnee donte sëñ bi yeex naa génn waaye lépp rek Serigne Touba moo leen ko jaral waaw ñoom tamit dajale seen addiye boole seen i doole boole seen i xol daal di ñëw indi li nga xam ne mooy xare yi ngir ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Bachirou donte soxna si teewu fi waaye wax dëgg yàlla am nañu mbégte daal ak kontaante di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax liggéeyam dafa am solo li ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek ne ko bu soxna Jaara ñëwaatoon jamono bu nekk imaam yaay doon jottali katam te loolu da koo firndeel ndax koo xam ne moom toogul xam ngeen ne bi mu jógee Sarsara amul Sénégal 2 jours delluwaat ci it dem Gabon jógee fa dem Amérique lépp rek liggéeyal ku tedd gi xam nga ne kooku kon soxlawul bëggul ndawtal bëggul ndayale bëggul nekkul ci dara soxna Jaaraa ko yitteel ak Serigne Touba ay yëngoom yëpp Serigne Touba la ta dallu sax li mu doon wax naan jooy leen ndax Serigne Touba dafa jara jooyal waaye nag Serigne Touba ci boppam moom moo mat a liggéeyal ndax ragalul bor daa ñemek pay soo ko lebalee naaj mu fay la ker soo ko lebalee ker mu fay la guddi kooku mooy Serigne Touba kon nañ gën a takkaat laxasaay yi rek gën a jàjjuwaaj xam ne nag suñ liggéeyee Serigne Touba rek moo fi des gis nga ñi nga gis ñëpp ay ndaw la ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw teewee bis bi te noonu lañ koy defee xale yi café gi macha allah boole seen xol ñu leen di ñaanal rek yàlla defal leen tawfeex yàggal leen fi yàggal fi tamit soxna Aïssatou Mbacké ak mboolem waa fédération Ahlu Café yëpp. waaw kon mbokk yi yéen a doon seetaan interview yooyu ci télé Ahlu Café Touba.